yëkkati naa wax ji ka war a wax na ci 24 décembre gi Le Soleil yéene kaay ne ma mooy Monseigneur Benjamin Ndiaye daal dinay addu ci yéene kaay bi daal di wax nag ci jafe-jafe yi nga xam ne daal dinay am ci paroisse yi waaye itam ndundin nga xam ne yàllay kese moo fa am projet d'église daal dina cay wax wàllu avortement gi Monseigneur Benjamin Ndiaye wax na ci naqarlu ko pédocriminalité daal dina ciy wax ndaw yi faatante jëfante lu ñaaw daal dina ciy addu moom Monseigneur Benjamin Ndiaye fitna gi am ci langu politique gi wax na ci wàllu matériel gi nga xam ne tere nañoo dund gu ñoŋ alalu àdduna gi nu jiital di ñu diri direct news daal di ne wax ji mooy Serigne Mountakha mooy l'homme du temps ca 2018 Serigne Mountakha Jeune Afrique ne woon na moom mooy ñaar ko juróom-ñetteelu personnalité bi nga xam ne moo gën a influente ci Afrique te loolu nag du woon rek na mu yore woon communauté mouride bi direct news daal di may xamal ne wax ji mooy kay classement boobu bu ko amee dafa fekk ne Serigne Mountakha mooy nitug diine nitug jàmm ak dal waaye itam nitug solidarité Serigne Mountakha njàpp ndal geeg taxawu gi doorewu ko ci xalifa gi 97 la réglé woon crise ba amoon ca Hizbut Tarqiyyah moo juboole président Abdoulaye Wade ak Macky Sall jeexal coow yi nga xam ni métti woon na lool ci askan wi mars 2021 moom Serigne Mountakha mooy l'homme de l'année waaye tam mooy l'homme du temps ci jamono ji ñu ne tribune yéene kaay ne jamono ji ñu ne waxu politique moo lëmbe réewum Sénégal te wax ji mooy gars yi nag jëliwuñu seen i carte d'électeur moo taxit tribune ne ma Sénat ba ma ngi leen di ñaax ñu dem jëli seen i carte d'électeur ndax ma ngay bëgg a maxe ca bërëb ya source a daal dina ma coow li mooy gars yee jëliwul seen i carte diwaanu Louga moom fa la raay bi téenee juróom-ñetti carte lañ fa jëlagul ci junni ak téeméer ak ñaar fukk ak ñeent yoo xam ne defar nañ leen yees ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti carte ñu jël leen ci ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom yees yu bindu Linguère ak yeneenu gox ña ngay daal di jooy ci ñàkkub jëli seen i carte électeur critique yéene kaay ne soo déggee nag ñuy ragal fitna am ci élection yi dafa fekk ne président Macky Sall waxul yooyu ci yàbbiwu ci coowal troisième mandat bi la war a leeral waa kii ci critique daal di xam le ni président Macky Sall kay la mu war a leeral moom moo di candidat lay doon 2024 am déet su ko defee coow li daal di wàññeeku te dal dina am ci langu politique gi lu mu war la wax moom président Macky Sall leeral dëgg ne du doon candidat 2024 Sud Quotidien ne président Macky Sall leneen la ñuy xaar mu leeral ko moom moo di nag coow li am ci gaz beeg pétrole bi Macky Sall wax na barki Dembo Ndiaye yàggul waaye nag gars yi dafa mel ni ànd ñoo moom ci kàddoom Alioune Tine bu Afrikajom Center ne wax ji mooy président Macky Sall waxul ba tudd privé national bi dafa mel ni dañ leen bedd ci mbir mi may sa baabu bu UCAD ne nañu ko doxalee management bi dañ caa boolewul ñëpp te baaxul Souleymane Keita bu UCAD ne ñay xaar ak coppite waaye tam ak ñoŋ ci génn pétrole ak gaz bi ci réew mi nañ xam ne fii ak juróomi at Sénégal du bari coppite Elimane Kane bu Lex Africa ne ba ñuy def loi bi ma ne dañu cee boolewul ñëpp te moo ne day alalu askan wi la waroon nañ ko waxtaane ba nuppi laataa ñu koo paajoo 24 heures yéene kaay jox kàddu Birahim Seck ne la des te contrat ba yëpp lan nu war a xamal ngir mbir mi leer nag ñu xam lu ne fan la féetee booba la mandat ne ma doomu réew maa ngi wéy di fitnaal waa réew mi scandale bi nga xam ne am na ci passeport diplomatique yi dañ ko bëggoon étouffé te nag naroon nañ cee wax ba géex te boo moytuwul du mujj fenn maître Malick Sall ci Sud Quotidien ne attention amul benn dossier boo xam ne jëm nañ ko étouffé ci réew mi scandale bu mu mënti doon daañu ko traité correctement nañu traité yeneen yi libération ne réew mi ci boppam laa mënatul a comprendre ak i jafe-jafe waaye tam ak ci scandale barki Dembo Ndiaye la takk der yi teg loxo genn waay goo xam ne ma nga dëkk Mermoz VDN ba ñu ko boole ak koppar gi complice am ca Cambérène lu toll ci ñetti milliards nee ñu yor nañ ko ci faux billet te it ba biig libération ne ma enquêteurs yi ña ngay wañ ne koppar ga jeexagul te ci ñetti milliards la ñu toll woon le quotidien na moo tax it maître Malick Sall ma ngay xamle ni scandale yi bëri na waaye yoon dana ci teg loxo doxalee ko na mu waree le quotidien ba tey di ma xamal ne moom day Serigne Bassirou Gueye daal dinay wax ni ki démb daal di xamle ni parquet bi mësta am scandale ci àddina tribune yéene kaay daal di may xamal ne Serigne Bassirou Gueye def caa yokku ne Amady Diouf mi nga xam ne moo ko wuutu dina soppi lépp loo xam ne ay erreur la woon te moom Serigne Bassirou Gueye mu defoon ko laas yéene kaay ne ma Serigne Bassirou Gueye kay ma ngay woo waa ji mu soppi raxasaat erreur yi nga xam ne defoon na ko l'enquête quotidien ne ñi ngi dugg ci erreur waxunu ci boo moytuwul nag guuta lay dugal suñum réew xoolal ma la nga xam ni moo am ci SAPCO fan yee yëpp ña ngi cay artu France daal di xiddeen moo taxit ci fayit la SAPCO daal di jëm yéene kaay bi daal di may xamal ne lu toll ci juróom ci milliards ci perte am na ko ci nërmeelu daanu yegg suuf la jëm las yéene kaay ne ma dañ ci war a boole bëgg suñu bopp xoolal ñàkk bi nga xam ne ñu ngi koy ñàkk xale yi am juróom-ñeenti at ngir ñu mën a mucc ëllëg ci cancer bu col de l'utérus lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñetti junniy dose daal dinay yàqu te benn dose bu ne ñaar fukk ak ñeenti junni lay jar ñu xoole ba mbiri yàqu tribune yéene kaay ne ma booba covid 19 ak omicron mag ñuy tongal ña ngi koy sàgganee nag ci réewum Sénégal te moo ne day omicron lu jara ragal la te fii ci réew mi ngeen xam ko ñàkk ko xam moo ci yam kaa yi ma ngay wéy di yokku tribune yéene kaay moo ma ko xamal le témoin yéene kaay ne ma lu ñu fekk
fekk si lu dul xaalis ci Noël gii gaa yi bëgguñu chrétien yi jaaxle nañu lool ci feetug Noëlug ren jii Covid 19 ñëw na sukuraatal nu yokkuk njëkk yi nga xam ne def nañ ko daal di ñuy faat nag ba faw fa yàllaahu te jamono jii may àddu ngeen di teewlu le témoin daal dina ma mbaam xuux ñàkk na ci réew mi yéene kaay bi daal dina ma moo taxit jamono ji nga xam ni dañ daan Noël di tex-tex yi njëndum cadeau bi mel ni tulleeg màlle ren jii boo moytul duñ ko gis ci réew mi te la koy gën a firndeel yéene kaay bi ne ma Caritas mi nga xam ne moo doon dimbali njabootu chrétien yi ngir ñu am Noël wi gën ren jii ñoom ña ngay woote sax faf wallu bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen a jàmm coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat jërëjëf mbokk yi lii moo kon yéen kaay moo faf jeexal xibaar yi ci yaatal kon Yacine ma jébbalaat la kàddu gi xanaa ñu wàcc ci tali bi rek laata ñuy tëj ànd ak Aba Diatta Aba alors yaa ngi xiifal ba tey nekki woo waaye man de dégg ma tey jaar bu boulangerie Kappa ak mère Maguette. mère Maguette ñu ngi koy nuyu d'ailleurs maa ngi nuyu waale maman Ney Guèye fële ca Thiaroye moom tam day jaay fonde yu neex foofu. ah bon fan la. waaw ah Thiaroye la de xaw ma fan mais dinaa laajte daal xam naa ni taawa miy jaay màdd fële ca Seydou Nourou Tall moom moo ko xamal maa ngi koy nuyu moom tamit taawa miy jaay màdd fële ak mais yu jaay màdd yëpp ah.